xibaari ayubés bi ci TS TV ak Cheikh Baye Dame. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah dal leen ak jàmm ci xibaar ay bis bi ci kàddu gi Cheikh Baye Dame ci caméra bi Serigne Mourtala Gaye tey di dimanche moom ñeenti fan ci weeru avril Serigne Mourtala yëgalam bàkk bi ñu xool li gën a fës ci bopp xibaar yi. xibaari ayubés bi ci TS TV ak Cheikh Baye Dame. bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi niki samedi yemoog la 3 avril njiit réew Macky Sall kat def na discours mu mel ni tënk na ci ay poñ yu bëree bëri laataa ñuy dem fële ci Marsassoum dañ ciy teewlu Serigne Abdou Lahad Dieye ak jàngat bi ñu ci defal ñu teewlu ko. ci discours bi président Macky Sall def ci 3 avril bi jagleel ko feetu l'indépendance bi ginnaaw bi ñu réew yi ñu yilifee woon bàyyee ni ñu mën ngeen a doxal seen bopp ren di juróom-benn fukk ak benneelu yoon ñu koy feete fii ci Sénégal ren it doon ñaareel bi yoon ñu koy feete te suñu armée bi du génn population bi tamit duñu ko fekkee ngir pandémie coronavirus bi mu dajeel maanaam na mu amee woon daaw noonu lañ koy defaatee benn cérémonie bu ndaw ca palais ba lenn ci kilifa yi jiite institution yi réew mi ak kilifa armée bi ñoo koy teewee armée boobu nga xam ni thème bi ñu tànn ren mooy suñu armée nation ak nan la mën a aare frontière réew mi discours bi président def fi mu tàmbalee mooy jaajëfal armée bi ak seen i njiit ak mboolem koo xam ne yaa ngi ci bokk di xeex ci réew mi wala ca bitim réew ngir taxawal jàmm ci àdduna bi ak képp ku ci bokkoon te jërë jërët ak mboolem ko ci bokkoon te daan xeex ba am ci ay blessures yu la tax a toog sa kër président nee na bokk na ci dogal yi mu jël ren ngir yombal pension bi nga xamee ne jagleel nañ ko militaire yooyu nekk seen i kër te nekk duñ ci armée bi président di xam ne ni dina gën a yokk base militaire yi nekk ci frontières yi ngir armée bi gën a wër réew mi gën a def sécurité bi nga xamee ni moo ko tax a jóg xam le ni adduna bi dafa nekk ci jafe-jafe sécurité boo xamee ni benn réew muccagu ci waaye mi ngi jaajëfal armée bi nga xamee ne taxaw nañ ci ba fii ba déggaguñ ci Sénégal dara ñaareel point bu mu wax ci discours bi muy di xam le ni Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar di jaajëfal bu baax a baax kilifay diine yi ak kilifay aada yi nga xamee ni toujours ñu ngi dox ngir lu yokk jàmm jooju nga xamee ni am na ci réewum Sénégal moom nag li ci dig wàllam mu ne dana ko def ba mu mat sëkk ngir sénégalais yi mën a dundinoo jaar yoon te moo yombal dund gi fexe ba bépp sénégalais fu mu mën a nekk mu dund ci dundinoo jaar yoon tam nee na mooy li mu tudde woon Sénégalu ñëpp Sénégal ngir ñëpp mu teg te it ñaawlu kàddu yi nga xamee ne ay kilifa daañu ko faral di yëkkati te du def lenn lu dul xaajale Sénégal mu xam la it ni danañu ubbi ñetteelu usine Kër Momar Sarr bi ñu doon defar ginnaaw bi ñu kortee ba noppi ngir jafe-jafe ndox yu bari yi Sénégal yi daan dund lu ci bari ñu mën ko fàtte ci ñetteelu point bi mu jagleel ko ndaw ñi ak liggéey neen daañu taxawal pôle emploi et entrepreneur ngir jagleel ko bépp département boo xamee ne ñu ngi ci réew mi def ci lu ëpp ñeenti téeméeri milliards ngir taxaw ndaw ñi ci wàllu formation buñ ca noppee tamit ñu wutal leen liggéey waaye loolu ci at mi lañ koy tàmbali ngir dinañ ci dugal juróom-ñett fukki milliards jël ci ay jàngalekat ci école ak jàngalekat ci daara moderne yi nga xamee ni état bi taxawaloon na ko ak ñi jàngale ci wàllu arab waaye président bi wax na tamit ci PUDC bi nga xamee ni yaatal nañ ko ci dëkk yu bëree bëri yu gën a sori ci Sénégal dik tamit yeneen i dëkk yoo xamee ni liggéey ba war na fa àgg ci ñetti at yi ñu jëm président mi ngi jeexale discours am wax ni population bi dañoo war a booloo bennoo àndandoo ngir liggéey tamit na loolu suñu ko defee suñu borom danañu jàppale ba réew mi mën a jëm ci kanam. fa jógee dañ naan coow dem ba Marsassoum ak Pamaya man nga ci diggante Marsassoum ak Pamaya nag mi ngi nekk ci diggante Sédhiou ak fi nga xamante ni mooy Guinée Bissau ay kilomètres la diggante Marsassoum ak Pamaya mu mel ni Marsassoum googu nag fa lañ doon jaar ngir dugg Pamaya ngir dem Sédhiou ñi nga xamante ni ñooy trafiquant yamba yi alxamis yow ak benn fan ci weeru avril jot nañ faa jàpp lu toll ci juróom fukki kilo yamba ñi nga xamante ni ñooy way takk der yi kat biñ leen ko signalé ci lañ xaar ñi nga xamante ni ñooy trafiquant yamba yi ci yoon boobu nga xamante ni moo jógee Marsassoum dugg Pamaya biñ dàqantee nag ci boori 22h jàpp 23h ci la ñi nga xamante ni ñooy trafiquant yamba yi daal di dugg àllub Marsassoum bi ñoom kat fa lañ bàyyi seeni mato kenn ki mi ngi sëfar ñaar fukki kilo ak juróom keneen gi sëf ñaar fukki kilo ak juróom benn mu toll ci juróom fukki kilo yamba ak juróom benn mu mel ni Sédhiou googu nag li nga xamante ni si jot nañ ko fa xayma fan yi ñu génn mi ngi toll ci benn tonne yamba Marsassoum nag fa la ñuy jaare ngir mën a dugg Guinée Bissau buñ fa jógee dañ naan coow dem ba Ziguinchor ci quartier bu naan Kajoor mu mel ni kat am na benn xale bu góor bu fa jot a leb ay fanam laata muy leb ay fanam nag étudiant boobu jot naa bind benn leetar jagleel ko ay waajuram daal leen di baalu ak ay waajuram ak ay fameem moom kat xam le ne dara jotu ko waaye dundam gi da ko bëgg a yemale foofu
xale bu góor boobu kat étudiant la doonoon ab célibataire la kat waaye jotoon na am benn doom bu jigéen moom kat bi mu defee loolu ci la dugg néegam daal takk buum ci baat bi daal di sandaamlu jaare fa ñàkk bakkanam loolu nag mi ngi am le 1er avril bi ñu génn foofee ca diwaanu Ziguinchor buñ fa jógee dañ naan coow dem ba Koussanar mu mel ni Koussanar manifestation yu metti nag jot nañ ko fa nemmeeku niki alxamis bi ñu génn ndax askanu fekk baax ca Koussanar kat ne seen dëkk boobu di Koussanar kat jamono jii ñu ngi ci dundu gu wereyaan lenn loo nga xamante ni kat état bi defal na leen ko amut lool kat moo waral lan ñu wàcc ca mbedd ma di amal ay manifester buñ fa jógee dañ naan coow dem ba Kaffrine mu mel ni Kaffrine kat niki ajuma bi ñu génn am na benn oto boo nga xamante ni kat ay jigéen la yeban doon dem ci xew fi mu arrière nag ci la arrière ci kaw benn xele fa la jaare ñàkk bakkanam ñu ngi ko rawle woon ci hôpital bu Kaffrine xele boobu nga xamante ni moo ca ñàkk bakkanam loolu nag mi ngi am niki ajuma bi ñu génn buñ fa jógee dañ naan coow ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba Serigne Mountakha Mbacké yëkkati lu toll ci 100 millions daal di koy dugal ci hôpitalu Dialyse bi nga xamante ni war nañ koo tabax ci Ndaamaatu loolu kat Serigne bi def na ko mu mel ni kat lii du guleet ñu ni mi ngi koy def moom kat lépp loo nga xamante ni ñu ngi koy liggéey rek dina ci def ay koppar yu takkoo takku moom Serigne Mountakha Mbacké bu ñu fa jógee dañ naan coow jeexale ko fële ca diwaanu Kaolack ndangaan mu mel ni ki nga xamante ni mooy Mun Njaay Rahma ak Serigne Saliou Guèye kat dañoo toggoo jiit kenn ku ne nag ni duma féeteeg fitt ga ndaxte kat nee nañ Macky Sall jamono ji waa APR yi nga xamante ni ànd nañoo ak moom nangootuñ ko waxum dëgg ndaxte kat ki nga xamante ni mooy Mun Njaay Rahma doon na fa amal ab meeting waaye ña teewe meeting ba kat dañ leen a fay looloo tax ñu mën faa dugg ki ko xamle nag mooy Serigne Saliou Guèye ndaxte kat nee na Macky Sall ñëpp ñi nga xamante ni ànd nañu ak moom jamono ji ñu ci baree bari dañ ko wan ginnaaw ndaxte kat li nga xamante ni gis nañ réew mi dina doxee jamono ji réew mi dugg na ci guuta moo tax ñu baree bari daal nangootu ñoo wax Macky Sall ak dëgg ba tax na daal li nga xamante ni moom la sénégalais yi dund moo naqari ñu baree bari ban wan ko ginnaaw loolu kat ki ko xamle mooy Serigne Saliou Guèye dañ koy jeexale lu ñeel diggante Guinée Bissau ki nga xamante ni mooy Alpha Condé ak Macky Sall mu mel ni kat ñoom ñaar waa CEDEAO mi ngi dox tànk jàmm ngir jubóole Macky Sall ak ki nga xamante ni mooy Alpha Condé ndaxte kat mel na ni réewum Guinée Bissau ak réewum Sénégal jamono ñuy demeetuñ noonu ba CEDEAO kat mi ngi ci dox tànk jéego ngir man leen a jubóole mbokk yi lii mooy li gën a nekk ci xibaari géej bi di topp seen télévision TH TV cant ak ngërëm ñeel na Serigne Mourtala Gaye mi réalisé xibaar yi ak ñëpp ñu ne doon topp ci biir réew mi ak bitim réew jërë ngeen jëf ci déglu bi